asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Khadim Bamba Fall Khadim Bamba Fall de yow de programme Pastef wala programme procès bi xam nga ko bu baax a baax a baax gis nañ ne nag patriote yaa ngi dal sa kaw wax kay ci yow la ñuy dal parce que ñee moom bañ nañ ko ba nit ñi dañ leen a classé rawatina nag patriote yi nga xam ne ni dañoo bëgg seen réew avancé dañoo bëgg tamit avancé comme yeneen réew yi voilà ñoom duñ ñu tardeel ndax bañ nañ ko ba ñun ñoo leen tuddee télé dof yi sénégalais yi ñoo leen tuddee télé dof yi voilà télé dof yi nag bu fa nit demee moo tooñ boppam yow sa programme bi ngay wax ñoom bëgguñu koo xam ndax amuñu xam-xam bi jànguñu ko ba pare tamit liiruñu programme bi te bëgguñu koo liirit parce que ñoom Sénégal itteelu leen parce que bu leen Sénégal itteelu loon yaakaar naa ne duñu toog foofu noonu di contre n'importe lan moo tax ñu leen invité yéen ñi nga xam da ngeen bokk patriote da ngeen bokk ci parti Pastef xam nga lan moo tax ñu leen invité ñoom xam nañ ne seen sondage wàcc na voilà ñoom daanaka télé yorutuñ télé seeni YouTube lañ yor voilà nit ñi fi nekk naan seen TV mais ab seeni YouTube la ndax li tax ma wax loolu mooy ñoom seen télé bi am na seeni YouTube yu leen ëppale ay vie ay sondage bu la neexee xoolal ay vie laa la wax ay vie yoo xam ne ay seeni YouTube la bi ñu ubbee léegi barki démboo njaali lan moo tax loolu ñooñu lañ gën a jox bopp ñoom la ñuy gën di déglu parce que la ñuy wax amal na njëriñ réew mi voilà maanaam Khadim Bamba Fall yu mel nii bu ëllëgee bala ngay demet ci émission yi nii da ngay xool bu baax a baax a baax ña nga tollool niveau ndax yow foofu nga toogoon tey jii ñëpp yàlla na ëpp xam-xam man loolu lu ma leer la moom voilà parce que ña fa toogoon ay ñoom Adama Fall ak saa ndooya xamu ndooy la xam ak ñooñu nga xam dañuy xalaat di wax ñooñu nga xam dañuy xalaat di wax la ñuy def du benn xam-xam buñ la mën a tegal nii ci table koo ci wéetuloon ci nekk tey jii ci ordinateur fi technologie tollu tey nga jommal leen nga jaaxal leen dañuy jàngiwaat moo tax programme bi nga leen di wax dañ lay bëlefe doo wax voilà kon nag loolu c'est normal nga def ko mais donc ko waroon teel a def ñëwuma boo xoolee boo liiree rek plateau bi ñi fi nekk ñan la dañ laa war a tegal lépp bala ngay dem voilà boo xoolee ni ñii yaa leen ëpp niveau bu ma fa demee sama niveau de feeñ nga toog voilà bàyyi bañ a dem voilà mais ni nga def tamit baax na wan nga leen maanaam yéen seen plateau bi amul benn njariñ te amul benn njariñ sénégalais yëpp xam nañ ne plateau boobu nu amul benn njariñ amuñ njariñ si Sénégal maanaam buñ bëggee amuñu lenn luñ fay argumenté loo xam ne sénégalais yi dañ koy dugal seen bopp yi di ko téye dañ leen seetaanul leen sax voilà loolay problème bi seetaanul leen parce que seeni YouTube yi fi nekk ëpp leen ay vie ëpp leen ay abonné nit ñi di leen bàyyi xel mu ngi fi fees fi del yow lan moo tee ngay dem sans limite mu nekk fi Walfadjri di nekk fi Sénégal 7 ne fi ñooñu ay voilà ay boroomi xam-xam ne fa ñoom contrôle kenn sénégalais leen ñor nga mën faa dem voilà ndax équilibre la foofu dafa équilibre boo fa demee xam-xam ngay dégg voilà aywa ngay dem ci ay voilà ay émission ndumbe laan la xamal lu kenn xamul émission yi nga xam ba ko nit ñi fàttee kenn xamul kañ la voilà nga fay dem pour lan pour bëgg a gis leen maag yooyu noonu Khadim Bamba Fall lii bu mu la dalati nit ñi xam nañ la bu baax a baax a baax voilà ci xam-xam ngay dox voilà boo fekkee ñoo xam ni seen yoon ci xam-xam dañuy xalaat di wax dong voilà luñ la fa wax nag yaa ko tooñ voilà lépp luñ la fa wax rek yow yaa tooñ moo tax patriote yi di la dal voilà waroo fa woon a dem voilà liy dëgg voilà bu fekkee am nga foo demal fa